asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Corniche de la Strada maa ngi leen nuyu ñu war a ñëw rek commencer capitule bu bees ci suñ vidéo quiz yi ñu doon def di expliquer demande vere yi may demande yi nga xam ne vero lañ yi nga xam ne falso la nag yooyu duñ ko expliquer parce que daanaka boo xamee vere yi mën nga xam falso yi. léegi balaa ñoo commencer leçon tontu laaj yi expliquer laaj yi demande yi damay njëkk a expliquer figure yi nga xamante ni moom lañuy faral di tudd ci sama document bi comme image yi ñëw directement ci document bi dama koy expliquer rek ci beneen document bu ko defee ngeen comprendre. boo doxee ba gis ci quiz yi figura 801 lu muy représenter lan la figura 801 figura 802 mooy lan figura 804 mooy lan figura 803 mooy lan. léegi nag mu ñëw ci beneen document bi boo gisee figura 801 mooy volant bi ngay gis nii boo ko gisee rek xamal ni mooy tempi di guida maanaam ci appareil chromatographe bi lu ci gën a bari duñ la jox duñ bind tempi di guida mais dañ lay jox dessin bi rek lañ lay jox dessin bi nag boo ko xamee xam lu muy tekki da nga comprendre ni tempi di guida la 801 tempi di guida la ab volant la. 802 tempo di riposo la moom ab lal lañ dessiné nii lal bu ñaaw la waaye ab lal la. 803 altri lavori la tudd moom ñaari marteau lañ. 804 tempi di disponibilità ab carré la boo xam ne dañ cee def ab diagonale ci digg bi kon symbole yi dinaa koy tudd lu bari mais saa su ma waxee numéro bi rek war ngeen xam ban image la. ñu dellu ci demande yi ñu commencé ci bu njëkk mu ne sul cronotachigrafo i tempi di guida sono convenzionalmente rappresentati dal simbolo in figura 801 mooy li ma doon expliqué ni rek mooy ci cronotachigrafo bi appareil bi tempi di guida dafa am benn symbole boo xam ne moo koy représenté ñoom bi nga ñëw bindal la tempi di guida mais dessin bi li defal boo gisee dessin bi yow da nga xam ni kii mooy tempi di guida di dawal booy dawal da ngay jàpp volant kon volant bi li leen dessiné mu ne sul cronotachigrafo booy ci appareil bi sempre i tempi di riposo tempo bi nga xam ne mooy tempo repos fi nga noppalu ko sono convenzionalmente rappresentati dal simbolo in figura 802 mu ne figure 802 moom la ne mooy lal bi rek ku sonn fooy booy reposer fu gën a neex pour def repos mooy ab lal kon lal bi la indil. beneen bi mu ne sul cronotachigrafo i tempi di disponibilità sono convenzionalmente rappresentati dal simbolo in figura moom ab carré lañ la defal la ab diagonale ci diggante bi symbole 804 figure boobu foo ko fekk ci appareil bi rek mooy tempi di disponibilità. sul cronotachigrafo i tempi di altri lavori sono convenzionalmente rappresentati dal simbolo in figura 803 mu ne bu dee altri lavori nag mooy 803 mu ne sul cronotachigrafo i tempi delle varie attività del conducente sono rappresentati ciascuno da un proprio specifico simbolo mu ne nag yeneen ak activité yi nga xam ne moom la chauffeur bi def yëpp dafa am bu ci nekk ab symbole boo xam ne moo koy représenté moo la koy leeral duñ la bindal dara dañ la dessiner rek ay dessin rek la waaye dessin yi rek ngay fexe comprendre. ci des ay demande falso la ñu jàll ci vero yi ci daw. il cronotachigrafo registra tra l'altro i tempi di guida del conducente e la velocità tenuta dal veicolo mu ne tempo cronotachigrafo appareil bi li nga xam ne moom lay enregistré mooy bokk na ci tempi di guida chauffeur bi lim dawal heure yi nga xam ne moom la dawal ak vitesse bi nga xam ne moom la doon dawee vitesse bi ñu doon dawee tamit da koy enregistré. il cronotachigrafo è un apparecchio di controllo dei tempi di guida mu ne appareil la boo xam ne day contrôler tempi di guida yi mooy heure yi nga xam ne moom ngay dawal mooy gis nga appareil bi day permettre chauffeur bi ñu mën a xam ndax li mu waroon guidare na ko wala guidare ko appareil bi dina permettre ñu xam ko. il cronotachigrafo può essere analogico o digitale moom ñaari façon la dafa am boo xam ne analogico la mooy yu njëkk ya yu màggat ya am boo xam ne digitale mooy numérique mooy yu bees yi modèle yu bees yi. il cronotachigrafo registra in riferimento al conducente i suoi tempi di guida mu ne bu dee chauffeur bi appareil bi li mu koy enregistré mooy ay heures yi mu guidare yi mu dawal li altri tempi ak li ñuy wax altri tempi di lavoro ak tempi di disponibilità ak interruzione di guida ak tempi di riposo yooyu la koy enregistré moom laboratoire bi.
Il cronotachografo registra in riferimento al veicolo bu dee véhicule bi nag li ñu koy enregistré mooy kilomètres percorsi kilomètres yi nga xam ne moom la daw moom et la velocità ak vitesse bi nga xam ne moom la dawee. Il cronotachografo è obbligatorio per veicoli adibiti al trasporto di merci di massa complessiva a pieno carico supérieur à 3,5 tonnellate mu ne cronotachografo moom dafa obligatoire pour véhicule bi nga xam ne day transporter ay bagages te poids bu carré que pare dana ëppal 3 tonnes 500 kooku obligatoirement daa war a am appareil boobu cronotachografo. Il cronotachografo è obbligatorio per veicoli per trasporto passeggeri mu ne cronotachografo moom tamit dafa obligatoire encore pour véhicule bi nga xam ne day transporter ay passagers con più di 9 posti passagers yoo xam ne ëppal na 9 posti compreso quello del conducente tranne quelli che effettuano servizi regolari di linea su percorsi inferiori a 50 km mu ne bokk na tamit maanaam véhicule boo xam ne dana transporter lu ëpp 9 postes te 9 postes yi chauffeur ci la bokk ba mu des nag véhicule boo xam ni day def service di linea maanaam muy daw li diggante boo xam ne matul 50 km/h ñooñu amuñ obligation bi. Il cronotachografo è obbligatorio per veicoli per trasporto di passeggeri mu ne dafa obligatoire pour véhicule bi transporter ay passagers con più di 9 posti te mu am lu ëpp 9 postes te 9 postes chauffeur bi ci la bokk che effettuano servizi regolari di linea su percorsi superiori a 50 km te muy def service de linea boo xamante ni dana ëpp 50 km/h maanaam day jëlee nit ci ay place yóbbu leen ci beneen place mais diggante bu ëppee 50 km rek pas 50 km/h mais 50 km moom véhicule boobu pullman boobu daa war a am cronotachografo. I veicoli con velocità massima autorizzata inferiore o uguale a 40 km/h mu ne véhicule yi nga xam ne seen vitesse maximum matut infériore dafay yées wala mu yem ci 40 km/h non devono essere dotati di cronotachografo mu ne ñoom amuñ obligation am cronotachografo. Gli autobus in servizio pubblico di linea pullman yi nga xam ne dañuy transporter ay nit ma utilizzati anche in corsa for le linee te ñu leen utiliser tamit yenn saa yi pour ñu génn ci ligne boobu nga xam ne moom lañu war a daw devono essere dotati di cronotachografo mu ne dañoo war a am devono essere dotati muy dañoo war a am appareil boobu di cronotachografo. mu jàll ci beneen page bi mu ne i fogli di registrazione dei cronotachigrafi analogici maanaam feuille bi nga xamante ni moom ci lañuy enregistré ci li nga xam ne mooy cronotachografo analogico dafa am digitale am analogico bu analogico yi màggat yi nag dafa am foglio di registrazione mu ne feuille yooyu nag devono garantire delle registrazioni leggibili per almeno un anno mu ne daa war a mën a enregistré loo xamante ni dina mat 1 an almeno mën a enregistré 1 an ci loo xam ne lu leggibile la doon lu neex a lire loo xam ne du nekk lu ñaaw loo xam ne kenn du ko mën a lire. I fogli di registrazione dei cronotachigrafi analogici devono avere una capacità minima di registrazione di 24 ore mu ne moom tamit daa war a am capacité minimum d'enregistrement boo xam ne minimum gën kaa tuuti dina mat 24 heures waaw. I fogli di registrazione dei cronotachigrafi analogici hanno una zona riservata alle indicazioni relative alla velocità mu ne si feuille yooyu tamit dafay am benn zone boo xam ne dañ ko jagleel enregistrement vitesse bi nga xam ne vitesse bi lañ fay enregistré. I fogli di registrazione dei cronotachigrafi analogici hanno una zona riservata alle indicazioni relative alle distanze percorse am na zone boo xam ne tamit feuille boobu distance yi nga xam ne moom la véhicule bi daw ci lañ koy enregistré. I fogli di registrazione dei cronotachigrafi analogici devono essere di tipo omologato mu ne moom feuille yooyu tamit dafa war a nekk loo xam ne dañ ko homologué maanaam du nekk loo xam ne n'importe quelle feuille la mais daa am fu mu war a jaar. ñu jàll ci beneen page mu ne il conducente di un veicolo dotato di cronotachografo analogico ki nga xam ne di dawal véhicule boo xam ni dotato dafa am cronotachografo analogico alla partenza buy départ deve scrivere daa war a bind nome e cognome turam ak santam sul foglio ci feuille registrazione bi che utiliserà bi nga xam ne moom la war a utiliser. Il conducente di un veicolo dotato di cronotachografo analogico ki nga xam ne di dawal véhicule boo xam ne dafa am cronotachografo analogico prima di iniziare balaa tàmbale il voyage bi deve scrivere il luogo di partenza mu ne dafa war a bind fi nga xam ne fa lay dépare sul foglio di registrazione che utiliserà ci feuille di registrazione bi mu war a utiliser fi mu war a dépare partenza dafa war a bind ci feuille bi. Il conducente di un veicolo dotato di cronotachografo analogico ki dawal véhicule boobu tamit bi am bu analogico bi prima di iniziare il viaggio balaa tàmbalee dawal deve scrivere la data della partenza
sul foglio di registrazione che utilizzerà daa war a bind date bi tamit encore ci feuille bi muy utiliser. Il conducente di un veicolo dotato di cronografo analogico, prima di iniziare il viaggio, deve scrivere il numero di targa del veicolo sul foglio di registrazione che utilizzerà mu ne balaa départ daa war a bind numéro targa véhicule bi mooy immatriculation véhicule bi ci feuille bi nga xam ne moom la war a utiliser. Il conducente di un cronografe dotato di un veicolo dotato di cronografo analogico, prima di iniziare il viaggio, deve scrivere la lettura del contachilometri al momento della partenza sul foglio di registrazione che utilizzerà mu ne balaa départ contachilometri mooy li nga xam ne mooy kilométrage véhicule bi li ci nekk da ko war a bind ci feuille bi balaa départ waaw da ko war a bind balaa départ. Il conducente che viaggia su un veicolo dotato di cronografo analogico ki nga xam ne day dawal véhicule boo xam ne dafa am cronografo analogico deve indicare le proprie attività attraverso l'apposito commutatore mu ne daa war a indiquer activité bi muy def instant boobu ci commutatore ci bouton bi nga xam ne moom la ñuy indiquer activité yi. Il conducente che viaggia su un veicolo dotato di cronografo analogico ki nga xam ne da koy dawal moom véhicule bi am cronografo analogico in caso di cambio del veicolo bu demee bay cambiare véhicule bëgg di génn ci bi mu nekk jël beneen deve riportare sul foglio di registrazione l'ora di cambio del veicolo mu ne daa war a bind ci feuille bi heure bi nga xam ne moom la cambiare moom la changer véhicule comme nga bàyyi camion bi nga nekkoon bëgg jël beneen camion heure bi nga cambiare dañ ko war a bind ci feuille bi. Il conducente che viaggia su un veicolo dotato di cronografo analogico in caso di cambio del veicolo bu fekkee day cambiare véhicule deve riportare sul foglio di registrazione la targa del nuovo veicolo mu ne daa war a bind targa véhicule bu bees bi muy jël ci feuille bi bi suuf mu ne tamit deve compilare prima della partenza il foglio di registrazione balaa départ daa war a compilare foglio di registrazione bi nga xam ni moom la yor bu fekkee day cambiare véhicule. Il conducente che viaggia su un veicolo dotato di cronografo analogico mu ne chauffeur bi nga xam ne dafay dawal véhicule boo xam ne ko am deve al termine del viaggio bu demee ba jeexal voyage bu war a gaare riportare sul foglio di registrazione il numero di chilometri percorso daa war a bind ci feuille bi nombre per kilomètres yi nga xam ne moom la daw waaye li nga daw ci kilomètre dañ ko war a bind ci feuille bi. ñu jàll ci beneen page mu ne i fogli di registrazione di un cronografo analogico devono avere una omologazione CE specifica per il tipo di apparecchio di controllo mu ne feuille boobu noonu di foglio di registrazione bu cronografo analogico dañoo war a am homologazione maanaam dafa war a nekk lu am homologazione CE pour façon appareil bi nga xam ne moom ngay usare waaw maanaam appareil bi ngay usare feuille bi na dëppoo moom ba pare nekk loo xam ne homologato boo ko déggee rek mooy loo xam ne dafa jaar fu mu war a jaar nekk loo xam ne original la bokkut ak loo xam ne benn n'importe quelle feuille la dafa am homologazione. Il conducente che viaggia su un veicolo dotato di cronografo analogico chauffeur bi nga xam ne mi ngi dawal véhicule boo xam ne dafa amee xeetu cronografo bi nga xam ne analogico la prima dell'inizio del viaggio balaa tàmbalee dawal deve compilare il foglio di registrazione indicando nome e cognome mu ne daa war a compilare feuille bi ni nga koy compilare mooy indiquer turam ak santam moom chauffeur bi luogo e la data di partenza bërëb bi nga xam ne fa lay départ ak date bi muy départ targa del veicolo immatriculation véhicule bi et lettura del contachilometri ak numéro bi nga xam ne moo ne ci contachilometri mooy chiffre bi ci nekk bu bind ko bu ko defee mu xam ñaata kilomètre mu la oto bi dawagul. Se durante la stessa giornata ci même journée bu fekkente ne ci même journée liggéey bi bu fekkente ne il conducente utilizza due veicoli dotati di cronografo analogico bu fekkee chauffeur da cee utiliser da cee dawal ñaari véhicules yoo xam ne bu ci nekk dafa am cronografo analogico deve utilizzare lo stesso foglio di registrazione compilandolo anche nella parte posteriore mu ne daa war a utiliser même foglio bi mu jëlee fee moom la war a ñëw defal ko ci oto bees bi compilare ci ginnaaw compilare ci ginnaaw feuille bi. Se durante la stessa giornata lavorativa il conducente utilizza due veicoli dotati di cronografo analogico bu fekkee ci même journée bi chauffeur bi dafay utiliser ñaari véhicules yoo xam ne bu ci nekk cronografo analogico la yor nella parte posteriore ci li nga xam ne mu féete ginnaaw feuille di registrazione bi dovrà indicare dafa war a indiquer tra l'altro l'ora
del cambio heure bi nga xam ne moom la changer véhicule la targa immatriculation bi ak lettura del contachilometri del secondo véhicule ak contachilometri véhicule bees bi li ci nekk ci chiffre da ko ci war a da ko war a bind ci ginnaaw foglio di registrazione bi mu ne nel cronografo digitale léegi nag mi ngi ñëw ci cronografo digitale bi i dati sono memorizzati nella memoria interna del dispositivo mu ne lépp ci mémoire interne bu appareil bi ci la ñuy enregistré date yi maanaam données yi tour yi santé affaire yooyu yëpp ci lañ koy enregistré et nella carta tachigrafica inserita ak ci carte bi maanaam dana enregistré ci ñaar dana enregistré ci mémoire interne xam nga ba jëndee sa téléphone day am mémoire interne mën naa am carte mémoire tamit mais mémoire interne bi mu ne day enregistré ci mémoire interne bi enregistré waale tamit ci carte bi nga xam ne moom ngay roof ci biir nel cronografo digitale è presente un sistema di memorizzazione elettronica mu ne ci bu digitale bi daa am benn système di memorizzazione elettronica bu ci nekk in grado di memorizzare le attività lavorative del conoscente relative ad almeno gli ultimi 365 giorni di calendario nga xam ne mën naa enregistré li nga xam ne moom la nit ki liggéey ci 365 jours maanaam ci un an il cronotachigrafo digitale è dotato di una stampante integrata mu ne cronotachigrafo digitale dafay am stampante imprimante boo xam ne dafay intégré ne ci biir dana tax nga mën a imprimer affaire li nga xam ne mooy activité nga mën ko sotti ci kayit xaaral ñu wala ci benn image waaw ab exemple cronotachigrafo digitale ngi nii gis ngeen feuille bu weex bi appareil bi moo ko stampare moo ko génne moo ko imprimé mu ne il cronotachigrafo digitale emette un segnale acustico che avverte se il veicolo viene utilizzato senza che la carta tachigrafica del conducente sia stata inserita mu ne cronotachigrafo digitale dafay émettre dafay def benn son signal acoustique benn son benn bruit boo xam ne daf lay avertir daf lay wax ni daf lay avertir bu fekkee da nga fàtte roof carte tachigrafique bi ci véhicule bi avant nga koy dawal waaw boo tàllee véhicule bëgg ko dawal te defoo ci carte bi day sonné ñu jàll ci beneen page bi mu ne la carta tachigrafica del conducente deve essere inserita nel cronotachigrafo del veicolo mu ne chauffeur bi carte tachigrafica am da ko war a roof ci cronotachigrafo véhicule bi a partire dal momento in cui un conducente lo prende in consegna fino a quando non lo riconsegna mu ne chauffeur da ko war a roof ba keroog maanaam ba mu récupéré véhicule bi wàccee liggéey ba keroog mu koy delloo carte bi da ko war a roof ci biir ba keroog mu koy delloo la carta tachigrafica del conducente a fondo bianco mu ne couleur am nag fond carte conducente xam nga dafa am bu conducente bu controllo ak yenn officina carte yooyu nag bu conducente bi fond bi dafay bianco la carta del conducente è rilasciata dalla camera di commercio mu ne carte bi camera di commercio moo koy joxe maanaam carte tachigrafica conducente yenn saa yi ñëw ne la motorisation moo koy joxe déedéet camera di commercio moo koy joxe la carta tachigrafica del conducente può essere estratta dall'apparecchio di controllo solo a veicolo fermo mu ne carte bi yaa ngi ko mën a rocci rek bu fekkee véhicule dafa taxaw maanaam jamono ji muy daw déedéet bu demee ba gaare ci nga ko war a estrarre maanaam génne il cronotachigrafo digitale può essere montato solo da officine autorizzate mu ne appareil bi nga xam ne mooy cronotachigrafo digitale ab officine bu am autorisation moo ko mën a monter maanaam nekkul ni atelier boo dem rek wala mécanicien boo dem mu monter la ko mais daam ñoo xam ne spécial mooy si liggéey boo demee am nañ autorisation ñoom ñoo ko war a def il cronotachigrafo digitale è munito di sigilli e non deve essere manomesse dal conducente mu ne cronotachigrafo digitale dafa am lu ñuy wax sigilli dañ ko sigillaale maanaam dañ ko liggéey noo xam ni kenn waru koo mën a démonter ku dul ñi nga xam ñoo am autorisation bi kon chauffeur bi mënu ko manomettre mënu cee def dara lu dul moom roof carte bi war ci carte bi rek ak liggéey bi ñu ci war a def il cronotachigrafo digitale deve essere tarato prima dell'emissione del veicolo in circolazione mu ne cronotachigrafo digitale bi da nga ko war a taraare maanaam da nga ko war a régler bala ngaa dugg ci strada bi bala ngaa commencer circuler da nga ko war a régler ba pare doo bàyyi bay circuler soo ko régler il cronotachigrafo digitale ha una targhetta contenente le informazioni tecniche di montaggio mu ne jëmmi cronotachigrafo digitale dafa am benn étiquette bu ci nekk boo xam ne daf lay wax information bi nga xam ne moom ngay soxla ba mën ko monter il cronotachigrafo digitale deve essere controllato di norma ogni 2 anni mu ne chaque 2 ans ci yoon da nga ko war a contrôler
In caso di guasto bu fekkee dafa paan del cronotografo maanaam cronotografo bu fekkee dafa paan se si sta effettuando un viaggio di durata superiore a 7 giorni bu fekkente ni jamono ji paan daa fekk yow ngay dawal ngay nekk voyage boo xam ni dana ëpp 7 jours il conducente deve provvedere alla riparazione del guasto nel corso del viaggio mu ne chauffeur bi ci biir voyage bi kon ci la war a réparer cronotografo bi du bàyyi ba ñibbisi mais da koy réparer comme ëpp na 7 jours ci biir voyage bi ci la ko war a réparer. In caso di guasto del cronotografo se il viaggio ha una durata inferiore a 7 giorni bu fekkente ni voyage bi nag matut 7 jours il conducente può provvedere alla riparazione del guasto al rientro in sede mu ne mën naa bàyyi ba dellu si ba ñëwaat ci siège bi soog ko defar maanaam bu fekkente ni yow mi yor camion bi yaa ngi dawal di voyage boo xam ne ëpp na 7 jours ci biir voyage bi doo bàyyi ba ñibbisi mais ci diggante boobu ci nga koy réparer bu fekkente ni nag voyage bi matut 7 jours mën ngaa bàyyi ba jeexal voyage bi ba ñibbisi soo ko defar. In caso di guasto del cronotografo occorre rivolgersi ad un'officina autorizzata mu ne bu fekkee dafa yàqu dafa paan moom da nga war a dem ci officina boo xam ne dafa am autorisation ñu defaral la ko. In caso di guasto del cronotografo sia analogico che digitale moo xam analogico o digitale bu ci paan il conducente deve provvedere alle idonee registrazioni manuale della sua attività mu ne chauffeur bi daa war a lépp li nga xam ne moom lay def ci ginnaaw ba mu paane da ko war a enregistré manuellement dafa war a bind jël loxoom jël bind li nga xam ne moom la defaat après ba mu paane. Il cronotachigrafo digitale utilizza carte tachigrafiche rilasciate dalla Camera di Commercio mu ne cronotachigrafo digitale dafay utiliser carte tachigrafiche yoo xam ni Camera di Commercio moo koy joxe. Le carte tachigrafiche utilizzabili nel cronotachigrafo digitale sono di 4 tipi mu ne 4 façon carte lañuy utiliser ci appareil bi. Le carte tachigrafiche hanno validità di 5 anni mu ne 5 ans lay durée ad eccezione di quelle dell'officina ba mu des bi nga xam ne moom la officina bi moom waaw bu officina bi rek moo doon durée 5 ans. La carta tachigrafica dell'officina ha validità amministrativa di 1 anno mu ne bu officina bi benn année rek lay durée moom yeneen carte yi ci des yëpp 4 ans 5 ans lay durée bi nga xam ni moom la officina bi yor moom 1 anno rek lay durée. Il cronotagrafo digitale è uno strumento di misura che registra le distanze mu ne instrument de mesure la moom day natt li muy enregistré nag mooy distance yi velocità mooy vitesse yi nga xam ne moom nga daw et tempi di guida ak tempi di riposo del chauffeur bi. Il tempo registrato sul cronotagrafo digitale è UTC mu ne temps bi nga xam ne moom la ñuy enregistré nag Universal Time Coordinate ci lay enregistré temps yi cioè fa riferimento all'ora di Greenwich mu ne li ñuy wax heure de Greenwich ci lay sukkandiku bu def ay enregistrement. Con il cronotagrafo digitale è possibile memorizzare i dati relativi alle attività di uno o due conducenti mu ne ci cronotagrafo digitale mën nañ ci enregistrer mémoriser ay données yoo xamante ne dafay concerner benn wala ñaar chauffeur. È possibile stampare i dati memorizzati dal cronotagrafo digitale su scontrini cartacei ticket mu ne léegi li nga xam ne moo ne ci appareil bi li mu mémoriser li mu enregistré mën nañ ko stampare mën nañ ko sotti ci benn scontrino benn ticket mën nañ ko ci sotti. Le carte tachigrafiche sono delle smart card mu ne carte tachigrafiche yi ay smart card la smart card mooy comme lu ci mel ni suñ kii suñ séjour yi ak suñ carte d'identité yi nga xam ne am puce ci biir smart card la che interagiscono con il cronotagrafo digitale nga xam ni moom dañ koy roof ci cronotagrafo digitale bi memorizzando varie informazioni relative all'attività del conducente nga xam ne bu ñu ko ci branché day mémoriser lépp lu chauffeur bi def ay activité maanaam li muy dawal ak tempo di guida riposo ak yeneen yi muy def yu bare da koy enregistré. Le carte tachigrafiche sono delle smart card che interagiscono con il cronotagrafo digitale memorizzando varie informazioni relative al veicolo moom tamit sempre smart card la boo ko branché moom day enregistré tamit ay information yi nga xam ne mi ngi jëm ci véhicule bi tamit. Le carte tachigrafiche sono di 4 tipi mu ne 4 façon la carte conducente bu conducente bi carte azienda boo xam ne azienda be ko moom carte officina ak officina bi ak bi nga xamante ni carte de contrôle la. La carta grafica del conducente è personale mu ne chauffeur bi carte moom dafay personnel moom moo ko moom et non cedibile ad altro conducente kon waru ko jox waru ko abal beneen chauffeur.
La carta tachigrafica del conducente. Carta conducente bi è a fondo bianco, coloram dafay bianco ed è personalizzata con la foto te moom day am foto borom da ci nekk. La carta tachigrafica del conducente ha validità di 5 anni, mu ne carte chauffeur bi moom 5 ans lay durer. La carta tachigrafica del conducente è rilasciata dalla Camera di Commercio, moom Camera di Commercio moo koy joxe moom carta tachigrafica del conducente. I requisiti per ottenere la carta tachigrafica del conducente sono mu ne chauffeur bi balaa mën a am carte bi li nga xam ne mooy requisiti yi li muy soxla pour mën ko am mooy li muy bëgg a wax ni essere titolare di patente di categoria C, C1, D, D1 mu ne war na am patente C wala C1 wala D wala D1 almeno. Deve essere residente in Italia, war na am résidence Italie e non essere già titolare di un'altra carta tachigrafica ba pare bañ a am beneen carte. waaw yii boo ko conditionné boo ko amee mën nga am carte bi. La carta tachigrafica dell'azienda facilita la gestione della flotta veicolare. mu ne carte azienda bi nag dafay yombalal azienda bi mu mën a gérer flotte veicolare fekk dañu yor ay véhicules yu bari ci benn carte bi mën na ko gérer e consente di ispezionare e stampare i dati di viaggio di tutti i veicoli dell'azienda bu ko defee carte bi dana permettre azienda bi mu mën a vérifier contrôler ak stampare lépp luy activité yi véhicules yi ne ci azienda bi. La carta tachigrafica dell'azienda permette di bloccare o sbloccare il cronotagrafo digitale. mu ne carte bi da lay permettre nga bloquer ak débloquer carte di cronotagrafo digitale bi dei propri veicoli bu say véhicule. La carta tachigrafica dell'officina è a fondo rosso mu ne bu officina bi nag moom fond bi dafay rouge ed è valida per un anno moom un an rek lay vale. La carta tachigrafica dell'officina serve alla calibrazione mu ne moom carte boobu dafay permettre nga mën a calibrare ma régler attivazione ak attiver ak manutenzione defar réparer cronotagrafo digitale bi. La carta tachigrafica di controllo nag è rilasciata alle autorità deputate ai controlli mu ne moom autorité yi nga xam ne dañoo waral contrôle technique administratif ñoom lañ koy jox in materia di sicurezza sul lavoro e alle autorità di polizia ñi nga xam ne dañuy nekk di def ay contrôle ci sicurezza si lavoro mooy inspecteur yi ci lavoro yi ak policiers yi ñoom lañ koy jox ñoom ñoo yore carta tachigrafica di controllo ñoom ñoo koy yor. La carta tachigrafica di controllo è a fondo blu moom fond bi day bleu ed è valida 5 anni te 5 ans lay durer. La carta controllo serve principalmente per effettuare il controllo del rispetto dei tempi di guida e della velocità. mu ne carte boobu njariñam mooy day tax policier wala autorité yi ko yor mën a def contrôle xool ndax yow tempi di guida respecté nga ko ak vitesse bi ngay daw tamit ñu mën ko cee xam. L'inserimento della carta tachigrafica del conducente nel cronotagrafo digitale mu ne roof bi ngay dugal carte bi ci cronotagrafo digitale bi moom carte conducente bi deve avvenire con la chiave d'accensione inserita e il veicolo fermo mu ne bala nga koo def danga war a roof caabi yi taal oto bi ba pare oto bi bañ a nekk di daw. La carta tachigrafica del conducente va inserita solo nel slot 1 mu ne ci slot 1 lañ ko war a roof e se il cronotagrafo digitale la riconosce visualizza il cognome del conducente boo ko defee ci slot 1 bu fekkee ne appareil bi xamee ne reconnaître na ko da ngay gis turu chauffeur bi ak santam santu chauffeur bi da nga koy gis ci image bi ci écran bu ndaw boobu. waa image bi daf leen di wax ñaari chronotagraphe yi am bii nii mooy analogique mooy yi nga xam ne folie de registration lay am yu bees yi nag mooy digitale nga xam ne carte lay am. carte bi ngeen gis moom photo bi mooy carta tachigrafica del conducente moom boo koy branché boo koy roof ci slot 1 bi li mooy slot mooy li nga xam ne fa la war a dugg slot 1 bi ci nga koy dugale boo ko ci branché nag bu fekkee machine bi reconnaître na ko dafay affiché fii santu boroom carte bi santam lay affiché fii. mu jàll ci l'estrazione della carta tachigrafica del conducente può avvenire solo a veicolo fermo carte bi balaa nga ko mën a rocci faaw oto bi taxaw e con azione volontaria bi pare mu nekk loo xam ne yow yaa ko bëgg a dindi maanaam du jékki-jékki rocceeku naa moom boppam yow yaa koy rocci yaa koy xëcc mu génn. Prima di estrarre la carta tachigrafica del conducente balaa ngaa génne carte bi nag a fine giornata lavorativa ginnaaw ba nga def ci journée bu pare è necessario impostare il selettore del cronotagrafo digitale sulla modalità tempi di riposo mu ne selettore bi mooy bouton bi nga xam ne mooy choisir activité bi ngay def
nga def ko ci activité bi nga xam ne mooy tempi di riposo mooy boo demee ba jeexal si journée. Quando il veicolo viene impiegato in attività o servizi che esultano dal campo di applicazione della normativa sociale, mu ne bu fekkee da ngay utiliser oto bi nag ci beneen activité boo xam ne bokkut ci activité yi nga xamante ni moom la normativa ci sociale wax, bu fekkee da nga koy def ci yeneen yu bokkut ak loolu, il conducente deve selezionare sul cronotachigrafo digitale la modalità out of scope. mu ne chauffeur bi daa war a sélectionner ci appareil bi modalité bi nga xam ne mooy out of scope. léegi mu jàll ci beneen page di la wax carte bi bu réeree in caso di smarrimento mooy bu réeree bu fekk carte dafa réer, danneggiamento wala mu yàqu o furto wala ñu sàcc ko dalla propria carta tachigrafica, maanaam carte bu fekkee dafa réer wala ñu sàcc ko wala mu yàqu. Il conducente ha tempo 7 giorni per richiedere alla camera di commercio il blocco. mu ne chauffeur am na 7 jours pour dem ci camera di commercio wax ñu bloqué carte boobu nga xam ne moo yàqu wala moo réer, e la sostituzione della carta stessa per remplacer carte bi. In caso di smarrimento bu fekkee dafa réer wala mu danneggiato wala ñu sàcc ko della carta tachigrafica, mu ne è possibile guidare senza la carta per un periodo massimo di 15 giorni di calendario. mu ne mën ngaa dawal véhicule bi ci période boo xam ne du ëpp 15 jours, maximum 15 jours la war a doon ci calendrier bi. In caso di smarrimento, danneggiamento o furto, bu fekkee dañ ko sàcc wala mu réer wala mu yàqu, carta grafica conducente bi mu ne all'inizio della giornata, booy tàmbale journée bi, journée lavorativa bi, journée liggéey bi, deve stampare lo scontrino dei dati tecnici riportandovi manualmente il proprio nome e cognome. mu ne daa war a imprimer scontrino bi ci appareil bi ba pare mu bind ci scontrino turam ak santam, numero patente bi, e indicando eventuali altre attività compiute lontano dal veicolo, ak lépp loo xam ne danga ko def danga koo def te defoo ko ci véhicule bi danga ko ci war a bind. In caso di smarrimento, danneggiamento o furto, fekk dafa réer yàqu wala ñu sàcc ko moom carte bi, al termine dell'attività lavorativa, boo demee bay wàcc ba li journée bi jeex nga war a wàcc, deve stampare lo scontrino contenente i gruppi di tempi. mu ne da nga war a imprimer scontrino bi nga xam ne moom lañ def gruppi di tempi yi nga xam ne moom lañ enregistré ci appareil bi, mu ne completando con il proprio nome, après nga bind sa tur ak sa sant, numero della patente e firma ak numero patente après nga signé ko. In caso di rottura, bu fekkee dafa yàqu moom appareil digitale bi, si deve provvedere alla sua riparazione, mu ne danga ko war a jéem a réparer nel più breve tempo possibile, nu mu gën a gaawee nag moo gën. È comunque consentito viaggiare con il dispositivo di controllo inefficiente per un periodo massimo di 7 giorni. mu ne waaye bu yàqoo am nga droit daw ci loo xam ne maximum gën kaa bari 7 jours la, loolu waxoon nañu ko ci kaw, maanaam boo amee problème 7 jours mooy maximum loo ci war a daw, mais bu ëppee 7 jours loolu nga ko réparer. In caso di rottura, bu yàqoo, mu ne il conducente deve compilare giornalmente il retro dello scontrino. mu ne chauffeur bi chaque jour daa war a bind ci li nga xam ne moo féete ginnaaw scontrino bi con i seguenti dati ak dati yi muy bëgg a tudd nii: nome e cognome, turam ak santam, numero della patente, numero patente bi, targa del veicolo, immatricolation véhicule bi, ak logo di partenza fi mu départ ak logo di arriva fi mu jëm, chilometri percorsi ak kilomètres yi nga xam ne moom la daw, data e firma, date bi ak signature, e deve trascrivere le ore di guida e di riposo, pare mu bind heure yi nga xam ne moom lay dawal ak heure yi ñu déposé. Passando alla guida di un veicolo minuto di cronotagrafo analogico, bu fekkee ne da nga jóge ci da nga doon dawal véhicule boo xam ne dafa am cronotagraphe bi nga xam ne analogico la, a 1 minuto di cronotagrafo digitale, ngay dem jóge ci bu analogico dem ci bu digitale. Il conducente deve terminare la compilazione del foglio di registrazione. mu ne chauffeur bi daa war a mottali compilation foglio di registrazione bi e inserire manualmente sul cronotagrafo digitale i tempi di guida e di riposo, pare mu bind ak loxoom temps bi nga xam ne moom la dawal ak temps bi mu reposé ci feuille bi già effettuati yi nga xam ne moom la def ba pare, dopo aver inserito la propria carta tachigrafica, gannaaw bu mu dugalee carte ba pare. Passando alla guida di un veicolo, minuto di cronotagrafo digitale, mu ne ba nga jógee ci bu fekkee da nga jógee ci véhicule boo xam ne digitale la am nag, pour dem ci véhicule boo xam ne analogico la contraire bi. Il conducente deve stampare lo scontrino, mu ne da nga war a imprimer scontrino bi ci digitale bi nga jógee, daal di
compilare un foglio di registrazione ed inserire nel cronotagrafo analogico. daal jël benn foglio de registration yi compilare ko soo ko roof ci bi nga xam ne mooy analogico. waaw ñu jàll ci beneen page mu ne dalla memoria del cronotachigrafo digitale è possibile stampare le attività di una giornata di lavoro del conducente. mu ne ci mémoire cronotagrafo digitale bi mën nañ cee imprimer activité yi nga xam ne moom lañ def ci benn journée maanaam liggéeyu chauffeur bi lim liggéey ci journée bi mën na ko cee imprimer les eventi et les anomalies ak li nga xam ne xew-xew yi ci am ak anomalie mooy li nga xam ne normal bi ci am li eccessi di velocità et i dati tecnici ak excès de vitesse yi nga xam ne moom la ci am ba pare ak données techniques yu véhicule bi. se il veicolo è munito di un cronotagrafo digitale mu ne bu fekkee véhicule bi digitale bi la yor dalla stampa dei dati tecnici ci bu imprimer données techniques yi è possibile ottenere informazioni sul cronotagrafo digitale mu ne mën na cee amee information ci jëmi appareil bi nga xam ne mooy cronotagrafo digitale bi modèle bi ak matricola kii bi appareil bi ak numéro di omologazione et numéro della versione del software ak numéro version logiciel bi nga xam ne moo koy doxal mooy software mooy application comme ni ko ñu bari di jàppee. se il veicolo è munito di un cronotagrafo digitale fekk véhicule bi dafa amee bu digitale dalla stampa dei dati tecnici bu imprimer données techniques è possibile risalire ai veicoli caratteristici ai valori caratteristici del veicolo mu ne mën nañoo xam ay valeur carattéristique bu véhicule bi maanaam véhicule bi ay mbiram mën nañ ko cee xam tra cui lo sviluppo lineare e la marcatura degli pneumatici mooy véhicule bi fu mu jaar fépp ak marque pneu yi et la velocità massima ammessa dal limitatore ak vitesse maximum bi nga xam ni limitatore bi moom lay wax ni moom la véhicule bi war a daw. se il veicolo è munito di un cronotagrafo digitale è possibile verificare se il conducente ha superato i limiti massimi mu ne fekkee am na appareil boobu digitale mën nañoo xam ndax véhicule bi dafa dépassé na limite maximum de vitesse yi nga xam ne moom lañ ko wax tra l'altro data e ora delle eventi e velocità massima raggiunti ci loolu mën nañoo xam date bi nga ko defee bi mu dépassé limite bi ak ban limite la néew comme tey mu neewoon ko bu daw ci véhicule bi lu ëpp 80 km/h moom mu dem daw 110 buñ dugalee seen appareil mën nañoo xam ndax kañ la ko def ak 110 yi danañ ko gis. mu ne sul display del cronotagrafo digitale maanaam ci display mooy écran bi il simbolo di figura 801 loolu waxoon nañ ko sànq mooy tempi di guida bi mu ne simbolo boobu indica i tempi di guida moom tempi di guida la lay indiqué mooy volant bi rek cercle bi. sul display del cronotagrafo digitale nag il simbolo in figura indica tempo di riposo mu ne symbole bi nga xam ne ci 802 la tempo di riposo lay joxe mooy lal bi. sul display del cronotagrafo digitale il simbolo in figura indica altri lavori mu ne simbolo bi altri lavori lay wax mooy ñaari marto yi mooy 803. sul display del cronotagrafo digitale il simbolo in figura indica tempi di disponibilità mu ne simbolo bi nga gis ni nag moom tempo di disponibilità lay joxe mooy bi nga xam ne mooy 804 mooy carré bi nga xam ne dafa am diagonale ci digg bi. sul display del conducente del cronotagrafo digitale il simbolo in figura indica l'interruzione di guida moom interruption yi lay joxe xaaral mi indi leen image bi ndax dafa mel ni ci 805 gisuñu ko woon. waa mbokk yi xam naa fii la gën a complété maanaam figura 805 mi ngi ni mooy interruzione ñaari baar yi nga gis ni mooy interruzione yi ci des bu ci nekk ak li muy signifié boo ñëwee ci kaw mi ngi la koy limal mu ne orologio bu dee heure bi montre bi figura 800 mooy bii ni moom orologio la. I tempi di guida moom figura 801 tempo di riposo altri lavori tempo di disponibilità interruzione figura 806 mu ne modalità out of scope mooy figura 806 figura 807 traghetto o treno 808 officina 809 controllo 810 azienda yëpp ay image la bu ci nekk am na lu muy représenté mooy li nga xam ne moom la indi fii ci kaw. sul display del cronotagrafo digitale il simbolo in figura indica
la modalità autoscope moom mooy bi ñu gisoon 806 autoscope. Sul display del cronografo digitale il simbolo in figura indica la modalità traghetto o treno bi traghetto wala treno lay joxe mooy 807 mooy par exemple nga dawal camion ba ñu egg foo xam ni comme tey nga war a jéggi ndox dugal ko ci bateau bi daal di koy arrêté diggante boobu nag ci figura bii ngay sélectionné mu nekk ci bu ko defee buñ xoolee registration buñ xoolee ticket bi dañ xam ni diggante boobu yow nekkoon di dawal mais yaa ngi woon ci bateau bi wala yaa ngi woon ci train bi. Sul display del cronografo digitale il simbolo in figura indica il soggetto officina mu ne bu dee 808 officina la bu dee 809 moom contrôle la bu dee 810 mooy azienda. ok mbokk yi kon xam naa ñu yemale ko fi beneen yoon ñu soo commencé beneen capitolo bi incha allah jërëjëf.